aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim. Monsieur le Président, maa ngi lay nuyu di nuyu messieurs les ministres Abbas Fall ak monsieur le ministre Diagne, di baalu Sénégalais yépp ak di wax ne tey ñu ngi taxaw ci seen kaw ci seen kanam ak xol bu diis, waaye di taxaw ci seen kanam di yëg dëj boo xamante ne mënugul a jeex, ndax li tax mënugul a jeex mooy bakkan yi tuuru lañu xamagul fan lay mujj. may ñaan ni ko Cheikh Ahmad Bamba xadimi rasulillah waxe wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati walaw suwayatan faqad li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu. kenn ku nekk ci ñi nekk ci saal bi ak ñi ñuy seetaan nga jël ci sa temps ñaanal jëmm yooyu nga xamante ne ñoo daanu ngir Sénégal des di nekk réew mu moom boppam, waaye di des di nekk réew moo xamante ne démocratie moo fi sax, réew moo xamante ne dictateur ak lu mu fuq la ci pouvoir du fi mën a sax. ma taxaw di wax nag tey jii di rendre hommage les avocats qui nous ont soutenus bi ñu nekkee ci prison bi, maître Ciré Clédor Ly, mais notre frère Juan Branco qui a poursuivi le combat jusque dans la prison en refusant de mettre des chaussures dans le milieu carcéral infesté de Rebeuss pour s'indigner par rapport à l'oppression que subissait le peuple sénégalais. Soyez-en remerciés. mu mel ne yàlla wax na ci alquran ne wasalaamu ala man itabal huda. gis ngeen mbokk yi mucc jërul felféeri jërul tiit, yàlla ci njub rek la ko dëxëñ, yàlla ci njub rek la ko dëxëñ. te njub mooy lan? mooy su fekkente ne da ngaa nekk ci république bu laïque nga topp la nga xamante ne mooy constitution ba. suñu constitution lan la wax? la personne humaine est sacrée, ma ngi ko wax ci article 7. la vie humaine est sacrée, elle est inviolable. L'État a l'obligation de la respecter et de la protéger. bakkanu doomu aadama état dafa am obligation ñoŋal ko, sàmm ko, aar ko. su fekkente ne nekkoo ci république laïque, nekk nga ci diine. bu ñu demee ci Bible ci Exode ca verset diggante 20 ak 13 dañ fa fekk Bible di wax ne tu ne tueras point. waaye bu ñu ñëwee ci alquranul karim dinañ fekk mu ne annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi fa kannama qatala naasa jamian. képp koo xamante ne da ngaa rey bakkanu doomu aadama ci lu dul dëgg, da ngaa mel ni ku rey l'humanité toute entière. waaye situation bi ñuy dund tey dina ma yóbbu ci beneen aaya, wa iz qataltum nafsan fa daaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Et quand vous tuâtes et dissimulâtes les preuves pour disculper les criminels, mais Dieu exposa au grand jour tous vos crimes. bokk yi loi bi nga xamante ne moom la ñu war a interpréter tey mooy instinct de survie yu bépp dictateur. képp ku nekk ci am réew di rey di laggal di lor ba war a jeexal, sa xel ci li muy dem mooy créer une loi, du ma wax amnistie mais loi d'impunité boo xamante ne mooy tax nga mucc yow ak ñi nga àndaloon ñu lay defal les sales boulots. bokk yi loolu jàpp naa ne ku taxaw tey jii te sol mbubb bu bàyyi Cheikh Diop, ku taxaw tey jii te sol mbubb bu bàyyi Cheikh Wade, doo nangu loolu am. mu mel ne nag lii nga xamante ne moom la ñuy def mooy repenser la loi, retorquer ko. du Sénégal la njëkk am, xewoon na ca Argentine ca la loi de la désobéissance, xewoon na ca Chili ak le général Pinochet et j'en passe. muy ay mbir yoo muy ay réew yoo xamante ne ay dictateurs yu mel ne Macky Sall jaaroon nañ fa def crime yu mel ne yi Macky Sall def ba pare def loi bu mel ne bii mu def. waaye quelque temps après, des épris de justice comme notre camarade Amadou Ba, des sentinelles de la démocratie comme notre camarade Amadou Ba, des défenseurs des citoyens comme de la trempe de notre camarade Amadou Ba se sont toujours levés pour dire non à la loi de l'impunité. mu mel ne fi may daandee la rek mooy wax ne loi bi li ndax su war koo xalaat, arme yi doon circuler ak 45 milliards yi ngeen fi déggoon ñu jënd koy arme te xamu leen fan la mujj. ndax dañuy tëdd, ndax Sénégal bi mën naa dormir sur les lauriers te yëg na lu mel noonu mi ngi taxawal ci biir Sénégal ba léegi. dama ne oto yi nga xamante ne gisoon nañ leen ñuy génn ci siège APR tey jii oto yooyu fan la mujj. est-ce que Sénégalais bi day nelaw te du xalaat, du laaj enquête pour ñu xam loolu fan la mujj. bokk yi li may daaneele mooy crime torture ak ni mu toll te ñun am na ci ñun ñoo xamante ne dañoo ñàkk seeni doom, am ñoo xam ne dootuñu am bànneexu dégg bàyyi ndax dañ leen a laggal ci kaso bi ci ay torture ba mënatuñoo am doom. lii moo tax le droit positif rejoint le droit coranique teg ñetti principe muy imprescriptibilité képp koo xamante def nga lu mel nii
ba ngay faat da lay topp waaye extraterritorialité réew moo mën di nekk des na la fekk jàpp la waaye compétence universelle ñëpp am nañ droit jàpp la ndax àdduna bépp nga tooñ. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci honorable.